ñu seede loolu tey waaye Abdou Aziz mosuma dégg benn yoon ñu seede li nga xam ne moo di loolu ci moom kon tey bu loolu amee tey ñu wax ko tey ki ko wax tey muy kan ki nga xam ne moom moo taxaw ñu jàpp ko mu avoué ne moom moo rey Abdou Aziz moom moo ne Abdou Aziz kat dama doon bëgg a def loolu lii ma def ko loolu di ay kàcc man sama bopp man gëwuma ko tey te duma ko gëm ëllëg ay kàcc la ak ay waxu naqa saxandang la parce que tey mënoo nit ki di lay wax ne da lay def loolu nga jóge seen kër romb ñaata kër ñëw ba foofu ba pare ba mu la ko waxee lan moo tax dénoncé woo ko ne ko kii lii la ma wax lu may nga dem rey ko ba pare rey ki nga xam ne moo ti encore mooy problème bu mu nekkal ñu wax jarbaatam la kon kooku la wax yi mu wax teguwul te yoon xam na ne teguwul parce que yoon xam na waxu dëgg ak wax bu dul dëgg parce que lan moo tax au début waxul li nga xam ne mooy loolu bu dee bi nga jàppee dafa wax beneen wax dama yoreen xaalis maçon laa dafa yoreen xaalis ma dem di ko fayee ko ma rey ko encore mu waxaat encore dañ ma jàppale ma rey ko tey mu waxaat ne man maa ko rey mais dafa doon def loolu xam na nit bu la waxoon loolu demal porte plainte wala nga ñëw jébaane ko ñu gis ay preuve mais amul benn preuve loolu waxu kàcc la waxu naxa sa kanam la ak wax ko yàq deram mais damay wax yenn sénégalais lay wax nañu xool ci yàlla nañu fàttaliku yàlla suñu borom dafa dëddu àdduna neen nit ki même boo ko xamaloon dara mu doon dëgg sax mu doon dëgg ba mu dëgg àdduna yow jëf jooju yow bu ko wax ndax waxoo ko woon ci biir suuf bi muy dund nga ko waroon wax kon bu demee ba génn àdduna nga xam jëf jooju ci moom te waxoo ko ci biir suuf fii ci kaw suuf bu génnee àdduna ba nekk jébal ko suñu borom yow amatoo droit la nga xamoon ci lu bon nga wax ko te rawat na nag muy ay fen ak ay kàcc kon nit ki boo xamee ci moom leen da nga koy wax ba muy dund bu dee nga nëbb ko boo ko mënul waxal lu baax nga noppi maandu kon sénégalais am na ñoo xam ne tey bàkkaar la ñuy am boo xam ne Abdou Aziz dem na set na wicc tey man gëm naa ne barke Serigne Saliou Abdou Aziz tey set na wicc parce que xam naa kan mooy Abdou Aziz daawul faatu waxtu nga doon boo jàppale ay mbokkam di jàppale ay waajuram kon kooku lu mu amoon seen kër la ko yóbbu tey ñu koy wax ci moom nag der bu set la am moom ñoom ñi am der bu takk tey te jëmm ji Aziz ku ko mënul ñaanal nga noppi maandu ji voilà. tey ji sénégalais yu bëri tamit di wax ne bi ñuy jébbal boromam kooku di Aziz Dabala artistes yu bëri gisuñu leen foofu nan nga gisee loolu tamit. waaw loolu bon peut-être du ma ci wax ne artistes dañoo war a dem fort wala nangam parce que dafa tombeek li nga xam ne mooy màggal Touba yaakaar naa kon loolu mën na kale ba artistes yu bëri demuñu vraiment mais artistes yu bëri demuñu parce que xamuñu woon aussi tam peut-être corps bi day génn tey wala du génn loolu tam mën na nekk mais loolu moom du sax info artistes yi demuñu wala dem nañ loolu vraiment du info parce que dafa tombeek li nga xam ne màggal Serigne Touba àdduna yëpp di ko màggal rey bi net fekk na ñëpp dem Touba yaakaar naa man mi di wax ak yow bu may dugg Touba la ma Samba woo bu Medina TV wax ma ko kon loolu du info boo xam ne da nga war a dem parce que ay waajuram taxaw nañ ko te corps boo xam ne dafa yàqu xamagoo ban tur lay génn kooku mën nga tardé li nga xam ne moo di denc bi waaye daal en tout cas Abdou Aziz man gëm naa ne mbir naa ne muy àjjanay firdaws ci kattan yàlla moo ki nga xam ne moo di Wally. lan ngay xaar ci justice pour. li may xaar ci justice mooy lenn li ma waxoon màggal Touba rek janatu ma ne balaa màggal ga jeex yal na yàlla suñu borom leeral ak Serigne Touba parce que Abdou Aziz dañ ko faat ci weer boo xam ne weeru njëggal la weeru yërmande Serigne Touba moo liggéeyoon Serigne Bamba moo liggéeyoon yàlla suñu borom ba yàlla fay ko lii ñu ko fay tey muy màggal Serigne Touba mu ne ñëw leen santale ma sama borom muy 18 safar muy sant kon Abdou Aziz ñu boom ko ci weeru Serigne Touba weer boo xam ne weer bu màgg la yàlla suñu borom sàkk fukki weer ak ñaar màggale Serigne Touba weeru 18 safar ñu fet ci Abdou Aziz kon damay gëm ne Abdou Aziz mu ngi dëgg àjjanay firdawsi li may xaar ci yoon nag mooy yoon def liggéeyam comme ni mu ko defee macha allah kontaan nañ ci mais ñu gën cee kontaan képp koo xam ne laale nga ci Abdou Aziz nañ la teg loxo te li may lancer message le président Bassirou Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko li nga xam ne moo di peine de mort laaj di ko ñaan ñu andi ko Sénégal te buñ ko andee man mii ñu njëkk a voté ci laay bokk assemblée ñu wote ko peine de mort ñëw Sénégal parce que buñ ko deful suñu ndaw nañ dee ñun nañ dee te buñ ko defee Abdou Aziz ñii ko faat nañ leen teg loxo garde leen peine de mort ñëw ñu njëkkee ko ci ñoom ñii jëm yii nañ njëkkee peine de mort ci ñoom parce que mooy tax kat Sénégal jëm kanam mais sinon ñun ñii suñu métier duñ ko mën a def nañu fekk fenn ñu defar ñu liggéey suñu métier ñu rey ñu te du mujj fenn mënoo rey nit ñu dëbb la 15 ans 20 ans nga génnaat loolu mënul nekk doomu aadama rey Aziz mii dafa famille la yoroon Aziz mii leneen la waroon doon wala ay doomam nekk leneen tey muy xale bu ndaw dugg ci bunt àdduna nga def ko nii dafa ñaaw jëf ji damay ñaan président ñu woote peine de mort
ñu commencé ko ci ñi nga xam ne ñoo jëf ci Aziz ñu rey leen comme ni ñu rey Abdou Aziz ci peine de mort loolu laay xaar justice voilà merci beaucoup. Merci.